Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indil information yi à temps réel la xew foofee ca kër Mbaye Fall nekk na mbir mi nga xam ne ñaaw na lool sénégalais yëpp di ko ñaaw xale bu jigéen boobee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Binta Gueye la ñu ko def nekk na mbir mi nga xamante ne ñëpp a ngi cay yëy yàbbi ndax moom moomee nga xamante ne moo di borom këram doon sëy ak moom moo ko def loolee nga xam ne moo di boobu leen ñaawteef daal di koy rey ba mu ko rey nekk rey boo xam ne ñàkk na kersa lool ginnaaw li nga xam ne moom moo di paar ba dox seen diggante ñoom ñaar dañ doon jàppante d'après les infos que ni la andi boobu lee rey mooy que ni moom moomee nga xam ne moo di borom këram bal la ko daal di tiire mu daal di génn àdduna looloo nekk li nga xamante ni moom lañ fa tiire comme information ay mbokkam itam ñu ngi xamal ne ay mbokki xale bu góor ba la ñu teg seen loxo moom moo di xale bu góor ba dafa jëndoon li nga xam ne moo di arme bu bees di ko essayé far mu daal di dal ki nga xam ne moom moo di jabaram ba mu daal di ñàkk bakkanam waaye itam waa koñ ba la ñu seede mooy que ni ñoom ñaar dañ doon xeex bu metti xeex booboo indi moom ñu daal di koy faat foofee nga xamante ne moo di ca kër Mbaye Fall la waral lool nag nekk na mbir mu ñaaw lool xale bu jigéen boobee nga xam ne moo di Binta Gueye mu ngi jóge woon ca diwaanu Yëmbal sëy ji woon foofee nga xamante ne moom moo di kër Mbaye Fall moo waral ñu daal di koy def boobu leen ñaaw teef bi nga xam ne sénégalais yëpp nga cay wax ku nekk di ca yëy yàbbe am lu leen naqari lool ndax foofee nga xamante ne moo di xale bu jigéen ba doon sëy ca kër ga ñu daal di koy rey bu ñaaw bi ba ñu ko rey ba noppi itam ay mbokkam am nañ lu leen metti ñu dëkk ci diwaanu Yëmbal ay jege ñaaleem naqar gu rëy lañ ca àndal ndax moom moomee nga xamante ne moo fa jóge woon Yëmbal dem sëy foofee nga xamante ne moo di kër Mbaye Fall ba mu fay sëy yàgg na lool ba tax na bataay ba nga xam ne moom la jot a séq ak ki nga xam ne moo di borom këram ba mu tiiree ko li nga xam ne moo di ab bal ba mu daal di ñàkk bakkanam nekk na li nga xam ne métti na loolu ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaal bi foofee nga xamante ne moo di ca jàmm gën si kàmbaaw rey ba ñu rey xale bu góor boobee nga xamante ne ci 200 francs la ñu ko reyee nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool 200 francs moo waral mu daal di rey am boromam boo xamante ni ñoom ñaar dañ doon werante ci 200 ya mu ko yoreel jox maag joxuma la moo indi mu daal di koy faat mu nekk faat gu ñàkk kersa ba noppi itam daal di métti lool sénégalais yëpp di ko ñaawlu mu nekk loo xam ne actuellement ku nekk nga cay waxtaanee mu nga xew foofee ca jàmm gën si kàmbaaw nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ba noppi itam daal di métti ndax loolee nga xam ne moo di ak ray saa yi boo ko déggee rek dafa nekk mbir mi nga xam ne day naqari képp kuy jege ñaale sénégalais yu baree bari daf leen a naqari ndax ray gi bari na lool fii ci réewum Sénégal benn bés da ngay gis ñu boom ci ñaari nit nekk li nga xamante ne doy na waar moom moomee nga xam ne moom lañ rey foofee ca kër Mbaye Fall ñëwaat fi nga xam ne moo di ca jàmm gën si kàmbaaw rey fa xale bu góor ci 200 francs nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool sénégalais yëpp nga cay wax ndax nekk na li nga xamante ni kenn du ko rafetlu kañuy jaal te itam di ko masaw nekk nga xam ne moo di Wally Ballago Seck gannaaw ba mu ñàkkee ko kii nga xamante ni moo di manager am nekk xaritam nekk ki nga xamante ni moo di Baye Zal gannaaw ba mu génnee àdduna ci génn àdduna bu gaaw a gaaw ay mbokkam di xamle moom moomee di Baye Zal feebaru la nekk li nga xamante ni moom la ñëpp di wax moom Baye Zal nag génn ak àddunaam nekk na li nga xam ne jaaxal nañu baree bari ginnaaw ba ñu ko déggee am na ñoo xam ne sax ci ay jege ñaaleem nanguwuñoo gëm ba léegi ki nga xam ne moo di Baye Zal génn na àdduna ndax dafa nekk jëmm joo xam ne ci biiri seede ñëpp xam leen nañ ne ku baax la waaye tam ku am diine la ku oyof la Baye Zal nit ku calme la nekk manager Wally nangul Wally lool nekk li nga xamante ne moom la sénégalais yëpp di dénk ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck te naan ko muñal massa metti na lool li dal sa kaw ndax kookee nga xam ne moo di Baye Zal ku ko xam-xam ko ak Wally Ballago Seck waaye ku xam Baye Zal xam ko ci calme xam ko ci liggéey waaye tam xam ko ci stratégie ba tax na génn ak àdduna metti lool ñenn ci internet yeeg ñenn floweur yëkkati ay kàddu yoo xam ne jegewul li nga xamante ne moom moo di boobu le bés di ci wax joo xam ne ku ko dégg daal di cay am lu la naqari ndax ñenn ñi ñu ngi naan moom Baye Zal lan moo ko war a rey lu mooy yàlla ndax ñenn ñi ñu ngi naan est-ce que deewu Baye Zal dee bu naturel la looloo nekk li nga xamante ne moom la ñu bari doon wax ci ay influenceur waaye ka nga xamante ne moo di Pascal yëkkati na ay kàddu ca live ba da doon amal di ko xamal ni ki nga xam ne moo di Baye Zal ñàkk gañ ko ñàkk metti na mettit goo xam ne fu ko waay natu weesu na ko naqar googu nga xam ne moom la ñuy dund guddi yu ñu toll bëgguñu kenn tegal leen ca dara ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Baye Zal ñu jël photo taf ko di ca wax joo xam ne tegginewul dina nekk loo xam ne dina leen naqari lool ndax ñoom ñooñee nga xamante ni ñooy jege yàlla Baye Zal ba tey jii am na ñoo xamante ni ñu ngi jooy noppeeguñu gëmmuñu ni Baye Zal mi nga xamante ni moo fi nekkoon démb di kaf ak ree di foo ak ñoom tey moo xëy daal di leen di woon ginnaaw te sax moom moomee nga xam ne moo di Baye Zal mi ñuy yëkkati kàddu yooyu di ko jëgmal ci li nga xamante ni moo di génn àddunaam kenn dencagu ko nekk na li nga xamante ni metti na ba tax na loolee nga xamante ni guddi yi ñu toll ñoom ñu ngi koy dund nekk na li nga xam ne metti na lool dañoo ñàkk koo xam ne seen xarit la dañoo ñàkk koo xam ne ci ñoom la bokk ba noppi itam nekk nit koo xam ne dafa gëm boppam ku am fulla ak fayda moom la ñu ñàkk waaye itam am ñàkk nañ koo xamante ni ñoom duñu ko fàtte te itam rango ñi nga xam ne mu ngi dal seen dënn nekk na li nga xam ne nit ñi dañu naan bu ñu jooy ndax bu ñu jooy asib lay doon donc Baye Zal la ko fay fekk ci asib dina bari lool ndax nit ñi mënuñu tëye seen bopp ndax dafa nekkoon jëmm joo xam ne baax ba noppi itam daal di yaru siq ak ñëpp jàmm looloo nekk kàddu yi nga xam ne moom la ñëpp di waxtaanee gannaaw ba mu génnee àdduna ak tey moom Baye Zal ñu di ko jaal képp
koo xam ne sénégalais nga artiste bien aimé ñëpp ñoo xamante ne mosoon na jaar ci ñoom daal di liggéey ak ñoom dafa nekk manager boo xam ne ku mu jëflanteel nga daal di koy bàyyi xel ndax sénégalais yëpp a ko xam ci calme sénégalais yëpp a ko xam ci li nga xamante ne moo di ci ab liggéeyam mu nekk loo xam ne métti na lool ñàkk ga ñu ko ñàkk nekk ñàkk nga xam ne Wally Ballago Seck du ko fàtte ndax dafa bokk ci moom ba noppi itam nanguloon ko lool. ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi Youssou ma jigéen Ndour ma nga xam ne ab vidéo génn na moom ak ko kii nga xamante ni moo di yaayam jooju ñu nekk en parfaite complicité yaayam di ko ñaana ba noppi itam di seede gannaaw li nga xamante ni moo di doomam joojee di Youssou Ndour nga xam ne bañalu ko dara la muy màgget waaye tam la muy féete mag lool sax ba yegg ca looloo taxul mu daal di fàtte xar kanamu kookee nga xamante ni moo di tout tànkam boobee di Youssou Ndour gannaaw ba mu toogee ci wetam waxtaan wa mu siq ak moom sénégalais yëpp gis boobu la vidéo seen yaram daal di daw ñu bare bari daal di jooy ci le fait que tey ñu gisaat ki nga xamante ni moo di yaay Youssou Ndour en vidéo li muy màgget yëpp muy seede li nga xamante ni moo di kaddu ya nga xam ne moom la doomam jooju di jëflante ak moom ci baax waaye tam ci la nga xamante ni moom moo di ci ay bëgg-bëggam la muy màgget lépp loo xam ne bëgg na ko moom Youssou ma jigéen Ndour mu nga cay taxaw di ca daw safar waak marma ci yaayam joojee nga xamante ni actuellement dafa jëm mag lool ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi niki démb la Papa Diouf doon def la nga xamante ni moom moo di ab séance d'écoute jagleel ko li nga xamante ni moo di album bii nga xamante ni moo di à vous l'honneur nekk album bi nga xamante ni moom la Papa Diouf doon présenté niki démb foofee ca diwaanu Cissesse album boo xam ne la mu ëmb bari na loolu waaye tam lam ca way nekk na li nga xam ne sénégalais yu baree bari dañu ca ànd ak contentement bu rëy ci boobule album ba mu koy présenté moom moomee nga xam ne moom moo di Papa Diouf nuyoo na ba noppi itam daal di yëkkati li nga xamante ni moo di ay kaddu njaal jébbal ko ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck jébbal ko ki nga xamante ni moo di Siri Diop waaye képp koo xam ne mës na jëflante ak ki nga xamante ni moo di Baye Zal moom moomee nga xamante ni moom moo di Papa Diouf album ba nag mu nga composé ay morceaux yu différent waxtaan nañ ci morceaux ya nga xamante ni moom dëgtal nañu ko waaye rawatina ci morceaux yi nga xamante ni daf ko tëgg mu nekk li nga xam ne moo di yaay ñu koy laaj moom Papa Diouf lu waral à chaque fois bu woyee li nga xamante ni moom moo di album dina ca boole yaay mu daal di joxe la waral muy way yaay saa su nekk waaye tam la waral loolee nekk li nga xam ne moo di jëflante ja yaay koo koy daal di jëflante ak moom moo waral moom Papa Diouf daal di koy wayaat ba noppi tam daal di ko cay rendre hommage également li nga xam ne moom moo di respect ak li nga xamante ni moom la ñu war a joxlante di ko jokkalante Papa Diouf également wax na ci li nga xamante ni moo di mbëggeelu milieu Papa Diouf way na way wu rëy way na ki nga xamante ne ab influenceur sénégalais bien aimé la fii ci réewum Sénégal nekk ki nga xam ne moo di King Sali bokk na ci li nga xamante ni ci biir boobule album dañu ko fay gis sénégalais yëpp apprécier li nga xamante ni moom moo di boobule album ànd na li nga xam ne moom moo di ay morceaux yu neex ba noppi tam way wu dégg la Papa Diouf daal di way xale yëpp daal di kontaan ñëpp naan ko li ñu lay nam saay boo génnee daal di yëngal réew mi moom Papa Diouf yëngal na ba mu yëngu waay foofu la ñuy ndar képpe li gën a fes ci internet bi di leen ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yi à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.